أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. asalaamaaleykum mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di leen jéggaluwaat bu baax a baax di ñëwaat ak yéen ci seen émission jàmbaar ngeen ci ànd ak seen YouTube Nour TV tey nag mu ñëwoon fii nga xam ni ñëw ci jàmbaar ju mat jàmbaari lislaam muy daara Serigne Mbaye Diop faarisul islam xaadimul masajid muy koo xam ne ku yàggal liggéeyal yàlla sunu borom la ci téeréem biir alquranul karim ak si jàkkaam yi ak jumaa yi tey nag moom lañ seet si woon moom Serigne Mbaye Diop di ñaan sunu borom guddal fanam te yokku wéram te bàyyi ko si kanamu njaboot gi ak kanamu taalibe yëpp ba lim yéene liggéey ci diine lislaam ji sunu borom defal ko lu kawe njortam mu ànd ko njaboot gépp kon tey moom lañ seet ci tënk daal kon wax ji jërul muy bari seen émission jàmbaar tey mi ngi seet si daara Serigne Mbaye Diop kenn nag si njabootu Serigne Mbaye Diop muy taawam di Serigne Abdoulahi Diop nga xam ne moom mooy jëwrinam fii ci liggéey bi ak rakkam Serigne Malick Diop ñoo ngi koy siyaare bu baax moom itam kon Serigne Abdoulahi Diop moom la ñuy jox mu nuyoo ñu soog a ñëw ak yéen ci li nga xam ne rek moom la émission jàmbaar baaxoo def mooy feeñal liggéeyu jàmbaar joo xam ne rek mi ngi liggéeyal yàlla sunu borom kon moom la ñuy jox Serigne Abdoulahi Diop mu nuyoo Serigne Abdoulahi ñoo ngi lay siyaar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه وتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أقول لكم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته غنا بن سنت يالله julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama comme ni nga ko waxee rek yow Serigne Abdoul Fatah Fall noo ngi lay delloo nuyu bu baax a baax ci ndigalal Serigne Mbaye Diop farisul islam xaadimul masajid waaye it di nuyu ki nga xam ne moom nga àndal mu di Ousmane Sow di waaye it di nuyu bu baax ki nga xam ni mooy rakku Serigne Mbaye Diop di Serigne Malick Diop nekk nii ci sama wet waaye it di nuyu it sama rakk ji nga xam ni mën naa ni tey su fekkee ni man maay Moussa nde matuma Moussa waaye su ma dee Moussa tey mooy Harouna ñu gën ko xam ci Serigne Papa Diop nga xam ni moom it kaar fa tubaar fa kàlla macha allah waaye di nuyu it waa quartier bi yëpp di nuyu xale taali bi yëpp waaye di nuyu it ci ñu baax ñi ngeen jógee muy ku demee ni ki sunu pap Serigne Mor Diop nga xam ne suñu royukaay la Serigne Modou Xëri ak ku demee ni ki Jibril sama xarit ba di nuyu ummatul islam di nuyu waa koñ bi yëpp di nuyu waa jàkk ji yëpp bàyyiwuma kenn ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara yéen waa émission jàmbaar yéen waa Nour TV bàyyiwunu kenn yàlla na yàlla yokk seen liggéey. jërëjëf Serigne Abdoulahi Diop kaddu yi leer na am na solo yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay yooyu itam ngay jàmbaar loolu ci lislaam ji waaye nag boo defee loolu wàcc nga ndax kuy sa baay Serigne Mbaye Diop farisul islam xaadimul masajid kon boo defee noonu rek kon wàcc nga kon dañuy jàll rek Serigne Malick Diop ñu lay nuyoo ci lu gàtt rek bu ko defee ñu àgg ak Serigne Abdoulahi ci li nga xam ne moo ñu fi indi muy émission jàmbaar ngeen ànd ak seen YouTube Nour TV sama cameraman Papa Ousmane Sow kii wax ak yéen di Abdoul Fatah Fall Kawin kon Baye Malick bismillah. auzubillahi min seytaan rajim bisimillahi rahmaani rahim noo ngi leen di sant bu baax yéen ñi fi yàlla indi fii ngeen jóge ci fu tedd ñëw ci fu tedd ci gu góor gu tedd jóge ci góor gu tedd ñëw ci gu tedd te ngeen ñuy tedd noo ngi leen di ñaan li ngeen di jëm yàlla na leen ci yàlla jàppale yàlla rek mooy jàppale te ku mu jàppale nga jàpp yàlla na leen ci jàppale ba yéen ci moom da ngeen di toog fa ngeen di toog di bëgg la ngeen di wax la ngeen di bëgg nga ngeen koy wax mu ngeen di ko am
yàlla nañ ko yàlla defal Serigne Mbaye Diop nag ak waa njabootam gi yomb nañu wax ndax bi mu commencé njàng mii daf fi noor benn noor at moomu atum bekkoor bu metti la ba ma jiite woon sama toolu baay magul woon ci sama toolu baay waaye moo ci jiite woon nekk ku am ngërëmal góor gi doomam yëpp boo cëpp ngërëmal góor gi waaw. Serigne Malick Diop loolu dinañ si ñëw ci kanam kon su ko defee ngeen xam ne fii daal mooy daare Serigne Mbaye Diop. Farisul Islam Xaadimul Masajid kon Serigne Abdoulahi dañuy continuer sunu kàddu. daara ji fii la sosoo wala maanaam ci yeneen dëkk la sosoo ñu andi ko Ndar wala fii la mas a nekk. su ma dee wax mën naa ni sosowul fii yàgg na ci ay maamam ndax am na maamam bu ñuy wax Saabaxaw Diop kooku jàngkatu alquran la woon jàngalekatu alquran la doomam yépp ku mu ci jàngalul joxe na la baayam bi nga xam ni moo ko jur di Serigne Mbaye Diop maanaam baayam Serigne Mbaye Diop moom Serigne Mbaye Diop ci boppam baayam bi ko jur ñu di ko wax moo Amady Diop jàngalekatu alquran la woon ñaar la amoon mbay ak jàngale mbooloom doom bu mu moso am jàngal na la alquran ba nga man alquran ci loxo boppam doomam yépp ci dëkk bu ñuy wax Mbare Bant foofu la nekkoon daan taalu jàng bi nga xamee ni nag dem na ba mujj nag maanaam mu dem ba mujj taal bi mel na ko commencé nag di bëgg a mel na kuy bëgg a fay ci la Serigne Mbaye Diop Farisul Islam Xaadimul Masajid taxaw mel na suñu borom daal da koy yabal pour mu dekkal taal boobu mu jóg di sàkku xam-xam di sàkkuloo njabootam xam-xam taxawal daara joxe nu ñuy jàng ñun ki mu nu jox ñu di ko jàngal mu di Serigne Massaw Sow bu gaaya waaye nag luy wàllu xam-xam moom Serigne Mbaye Diop moonu ko jàngal ak it moonu daan déglu di nu téel yàlla def nag 92 nag bu fekkee ni daara ji nga bëgg a xam nag fii ci Sor Dagga moom kañ la fi sosu mooy 92 boobu léegi yaakaar naa boo ko seetee ñaar fukki at ak juróom benn wala ñaar fukki at ak juróom yooyu lay tollool boobu moom la daara ji sosu waaye jiitu woon na loolu. jërëjëf Serigne Abdoulahi Diop ba tey kon daal daara ji moom Mbare Bant la sosoo woon waaye moom mu dekkal taal bi xam ne liggéeyul lislaam war na gën a mën a yaatu te pour mu liggéey moom war na mën a wut yëfi boppam yoo xam ne fa lay tàmbalee mën a liggéey bu baax a baax mu ñëw fii si Ndar kon boobu la 92 ba léegi mi ngi fiy jàngale moom njàngale mi fii mu nekk maanaam naka la demee ci njàngale day jàngale di fay dañuy fay wala maanaam day jàngale te kenn fayul wala nu muy demee daara joo xam ne dañuy fay la wala fayuñu. waaw daara ji boo seetee man nga ni dañuy fay man nga ni fayuñu ndax li tax man la dañuy fay man nga ni fayuñu mooy boo xoolee première classe bi ak deuxième classe bi yëpp li fi ne ëpp na juróomi téeméeri gole wala mu mat ko ndax am na si ñoo xam ne sax jàng siwuñu waaye amu ci wenn weer wu jot man mii ma mën a téye ci ñoom lu mat 30 000 amul moom mii di sama rakk ji di Papa Diop nga xam ne maa ko teg fële it amu ci benn weer wu jot mu mën a fayu ci daara ji lu mat 30 000 te it la ñuy wax ni boo ñëwee ni la moom lañ lay fayu mooy dañ naan la weer 1000 francs kenn it mosu fee ni sama doom kat la tee mu jàngi dañ koo dàq ngir 1000 francs waaye 1000 francs yooyu amul kenn ñu ko ciy matale ñu néew lañu buñ doon fukk daal wala buñ doon téeméer daal boo dindee fukk ba duñu matale 1000 francs ya waaye nag ku fay daañ la jàngal ku fayul daañ la jàngal ndax Serigne Massaw Sow bi nu jàngal alquran noonu la nu ko jàngale woon ki fay ak ki fayul it ñoo yem ci ñun. kon sëñ Abdoulahi dégg nañ kàddu yi wax dëgg yàlla daara ji dugg nañ fi léegi gis nañ donga yi ni ñu toll kon kaar macha allah kon bu fekkoon dañuy fay rek yaakaar naa ni kon duñ soxla ku leen dimbali wala ku jàppale waaye léeg-léeg dañ naan jàppale alxuraan waaye jàppale alxuraan moom mooy jàppale sa bopp ndax alxuraan téere bi yàlla boo xam ne ñëpp a ko bokk ñëpp a ko bokk amul kenn amul kii amul kaa ñëpp la ko suñu borom boole ndax ñëpp la ciy waxal ku nangoo ko bañ moo fi am kon jàpp naa ne loolu yéen a ko dégg daara ji la fi nekk ci élève te ñoom weer 1000 francs lañ leen laaj kon loolu du fay te it am na ñoo xam ne duñ ko joxe matul 30 000 bu ñu boolee weeru lépp matul 30 000 kon fii yàlla kese moo fi nekk te ku fi ñëw gis nga fi ay tabax lañ fi def jumaa mi ngi fi
yeneen jumaa ju bees mi ngi fi bu ñu tabax mu war a ànd ak ay classe yoo xam ni yëpp doomu aadama yi ak julliti yàlla yi rek moo tax kon daara ji jar na def loxo kon ñi nga xam ne ñoo fiy jànge ñi man nañ koy def ñu mënul ñi man nañ leen yóbbaale te jàppale te yàlla tax ndax daara ji moom fii ni mu mel sëñ Abdoulaye ci am ndox ak noonu nan la fi sëriñ bi mënoon a nekk ba ji jamono ndax ay jamono bari woon nam ndox ak ba léegi boo fi ñëwee xam ne fii palaasu ndox la nan la fi sëriñ bi mën a nekk sëriñ Mbaye Diop faarisul islam xaadimul masajid nan la mën a nekk fii. waaw mën naa ni sëriñ Mbaye Diop li ko bàyyi fii ba yàlla def tey place bi ñëpp bëgg ko mooy ragal yàlla dong ak bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na loo xam ni mayuñu ñun sax ñu di ko wax ndax yàlla def na avant muy ñëw fii ci daara ji ci béréb bi ci jàkk ji ci béréb bu tedd bi boobu mi ngi ci sàkku xam-xam dëgg moom dugal nu ci alquran dafa tëdd bu guddi bëgguma koy wax ndax dafay mel na yëkkati maqaama agun maqaama te yooyu amul solo waaye nag wa ma bi nihmati rabbika fa haddis mu tëdd ñu jël ko indi ko fii muy béréb bii tey ngay gis mu demaat tuuti ñu indi ko fee Cerna Alioune Sawme dëkk tey ci jumaa jooju mu demaat tuuti ci guddi gi ñu yóbbu ko ca buntu Nduur mu demaat tuuti ñu yóbbu ko Raw demaat tuuti ñu yóbbu ko Risatol yëpp ñu ni ko fii kat ay palaasu néegi yàlla lañu góor-góorlu ci yàlla def nag jumaa ji la jëkk fondement bi mu koy fondement it dama la wax ne foofu nga teg sa caméra bi man dama fi daan tëdd nuur dama fi daan jàpp jën li ma wax seede si ñëpp xam nañ ko du lu yàgg yaakaar naa 2000 la ab la ñu dagg fii dex gi dama daan jàpp foofu jën yàlla def it fu demeen ba mu sonn bëgg a xaddi ci wàllu maanaam liggéey bi naan awaa man ndax li may def fokk jamono yooyu dana tëdd yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci gént bu ko fee bu géntee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek bu yeewoo lépp lu mu daan def rek day mel ne dañ ko gën a xabtal moo tax daanaka mën naa ni gis nga kër gi ni mu bindoo kër gi lépp ñetti néeg la fi tabax leneen lu mu am ci biir jàkka ji ñun ay doomam yu ñàkk solo yi kay ñoo nekk di tabax ak di jéem di wut ay néeg ak di jéem wut leneen waaye moom kër gi ma ne ñetti néeg la fi tabax waaye nag moo tabax lépp ndax al waladu min kasbi abi ndax lu doom def bàyyi ko def waaye loolu ci waxin la pour ñu mën a dégg waaye moom li mu am ci terrain jaay rek def ci jumaa yi. jërëjëf sëriñ Abdoulaye Diop ba tey ngeen ànd ak seen YouTube Nour TV ci seen émission jàmbaar tey ñu ñëwoon fii ci jàmbaari l'islam muy daara sëriñ Mbaye Diop faarisul islam xaadimul masajid ñu toog ak sëriñ Abdoulaye Diop di doomam di taawam di léppam ak rakkam sëriñ Malick Diop kon ba tey daal ñuy laaj daara ji moom alquran rek la ñuy jàngale wala danañ jàngale ci xam-xam wala alquran rek la ñuy jàngale ñoom. daara ji sëriñ bi laaj nga laaj boo am solo laaj boo xamee ni laaj bu ma neex la damay wax ne daara ji xam nga lu fi manqué li fi manqué mooy waaye alhamdulilahi rabbil alamin macha allah xam-xam tumuranke wu fi ndax bu dee wàllu tarbiyatu ruuxiya bi nga xam ni moom la maanaam cheikh al islam yàlla xéewale ko mu bàyyi ko ci faydatu cheikh na tijaani ba fi ñu toll ni góor gi ay nit duñ fi toog te ñëwul jël si ci moom xam-xam boobu mu tërbiye leen xamal leen kuy seen borom loolu mi ngi ci kër gi bu dee ci wàllu alquranul karim yàlla def na am na lu mu fi def loolu moom am na lu ngeen ci teg seen bët bu dee ci wàllu fiq daara ji da koy jàngale man dama yore woon darsu subu boo xam ni maa ko daan jàngale darsu subu bi su ma koy jàngale balaa may paree 10 heures 11 heures di bëgg a jot xale yee di bëgg a tardé ma jël darsu boobu dénk ko sama beneen rakk bi ñuy wax Samba Diop xam ngeen ko moom it mu jaayit bu rëy la ci lislaam darsu ngoon bi sama rakk ji nga gis muy Serigne Pape Diop moo ko yore boo ñëwee ci moom mantiq dan la ko jàngal ba mu rafet naaw dan la ko jàngal ba mu rafet aruut dan la ko jàngal ba mu rafet bayaan dana la ko jàngal ba mu rafet fiq dana la ko jàngal ba mu rafet mustalahul hadis dana la ko jàngal ba mu rafet motaw malik dana la ko jàngal ba mu rafet xalil dana la ko jàngal ba mu rafet kaar fa tubaar fa kàll macha allah mi ngi bay ci tool bi moom sëriñ Pape mi bay boo xam ni
kenn mën la ko wax waaw lépp loo xam ni sëri téere sëñ maam Ahmad Bamba la soo ko indee ci man mii Abdullah yaakaar naa ni day bare na lu ma fi jàngale téere sëñ Touba ndax xam naa Masaalikul Jinaan jàngale naa ko ay yoon bare na murit yu ko jàng fi ci man Tazawudu Zubaan yooyu yëpp ak maanaam téeréem yu bare kaar fa tubaar fa kaal dañ ko fiy tëral kazaalika noonu ma la wax nag ci Papa Diop it kazaalika noonu la Samba mii di def suba si boo fi indee maqaama nga indi fi shuara nga indi fi xalil nga indi fi fiq nga indi fi nahwu kaar fa tubaar fa kaal moom it heure bu ñu jullee suba daal fii fajar ba pare sëriñ Samba Diop xoolal si jaade ba nga gis sëriñ Samba dem na toog ci taalibe yi wër ko muy waa darsu bi ko waa darsu bi wëree muy joxe di joxe ba 10 heures mbaa 11 heures mu wàcc Papa Diop dem ca daara jëli nekk fa ba 1 heure su ngoonee 5 heures Papa Diop tàmbali moom it darsu xam-xam bi téere boo andi nag laa la wax darsu xam-xam bi ba timis léeg-léeg sax timis jot mu xaw a tënk bind yi kaar fa tubaar fa kaal daal xam-xam daal kon ñàkku fi waaye nag ñoom ñëpp yàlla defagul mooy alhamdulilah waaye yàlla defagul mooy ba li seen xol ñu war ko mën jox doomu aadama yi amaguñu mooy sax pour mën ko jàllee. jërëjëf Serigne Abdoulaye Diop kon kaddu yi leer na kon fii daal alquran la ak xam-xam danañ la jàngal alquran boo ci noppee danañ la jàngal xam-xam ba nga xam ne yow boo génnee sax jaamu yàlla dana mat da nga ko mën a def kon daal daara ji soxla nañ ay ndimbal bu baax daal ndax ñi ngi def fi ay chantier gis nañ léegi jumaa ji fondement nii ju bees yoo xam ne ñu ngi koy defar te defar bu mucc ayib la kon yal na si yàlla teg loxo mottali ko ba niñ la ko waxee Serigne Mbaye Diop faarisul islam xaadimul masajid li mu yéene liggéey suñu borom daal mu defe ko ni mu ko soobee te ànd ko mboolem njaboot gépp kon léegi yéen a ngi ànd ak seen YouTube Nour TV ci seen émission jàmbaar ba tey Serigne Abdoulaye kon liñ lay laaj mooy jumaa ji yi ñuy defaraat ndax yéen ñu ko financé wala am na ñoo xam ne dañoo ñëw jàppale leen si. waaw jumaa ji am na maanaam amul financement bu jóge ci àll bi waaye yàlla moo dimbale góor gi ndax yàlla dafa dimbale góor gi doomam bi ñu wax Modou Diop mooy jiite jumaa Khalifa Ndiaye bële fii man maa koy jiite su ma jiitee Samba mooy def bayaan bi fële doomam boobu ñu wax Serigne Modou Diop nga xam ni boo ko xoolee comme ouvrier la moom moo koy jiite kii moo topp ci moom di Papa Diop mii ma lay wax sama rakk ji kii sama doomu nijaay la ñoom ñaar kii mooy def bayaan ba moo doo koy jiite Modou moomu it nag yàlla def na ko muy financement bu rëy ci jumaa ji ndax xam nga lu tax muy financement ci jumaa ji bu rëy ba fii ngeen di demee émission bi nii bu ngeen demoon léegi instant bi raw fekk ka fa daa ngeen fekk ma nga fay ma ngay defar jumaa ja defar bu yéeme boo xam ni sa waa ji mënoon na la ko génneel bu ñu paree ci portable bi te jumaa boobu ëpp na bi 4 mètres ndax boobu 24/20 la bi nag cour bi ni 20 la sur 20 mais après cour bi lépp nag 50/50 la Modou moomu xoolal moo tàmbalee bi muy jàng ba day na Papa Diop mi ci la xëy rek amul benn maçon bu ni ko yow man maay sa maître maçon moo xëy rek ni ma Ablaye aywa léegi daal dama bëgg a bàyyi côté bi ngeen bàyyee ma ko gis nga néeg bii man mii néeg bii man maa ko kuule néeg bii man maa ko kuule man Ablaye mii waaye moom Modou moo tàmbale fii moo kuule ba fële jumaa ji nga gis nii moo ko tàmbale waat ba ca raw moo ko tàmbali ba ca maanaam buntu Nduur moo ko tàmbali lépp moo ca ne sant yi ñu koy jox rafakal ci quartier bi noonu la baree waaye heure bu jumaa ji amee lu ci ñëw premier financement bu ci ñëw mooy Modou Mani ndax Modou moo koy tabax te du soxla dërëm bu jàkk ji ñëwee daal bu nekk jumaa ji am na ciment balaay am jàmm rek daf ko tabax ba mu jeex te it dëgg la nag waa koñ bi ñu ngi ciy góorgóorlu nag nit moom inna allaha la yudihu amala amidun minkum heure bu ma jëlee rajo bi ni lu waaye man ci jumaa ji am na jaamu yàlla yu yàlla baaxal mënuñoo tudd ñëpp waaye am na ci ku ñu wax Papa Guèye ñu di ko faral wax Papa Guèye am ñu naan ko Papa Ndiaye kooku kaartuwaar fa kàlla li mu dana def ci jumaa ji bu baax a baax a baax am na it ci koñ bi bu ma jëlee rajo bi ñi ci koñ bi jigéenu koñ bi léeg-léeg ma xëy yalwaan wax dëgg yàlla am lu jege ton léeg-léeg it ma xëy
maanaam ni jumaa ji kan nangam ak nangam ak nangam am lu fi ñëw ku jël tonam indi muy waa quartier bi jumaa ji daal noonu la maanaam noonu la demee waaye allah ku jël financement nag fas ko yéene tabax rek lu jeex rek mu indi nga xam ne taxawul kooku wax dëgg yàlla bu dëgg dee dëgg amagunu ko góor gi it nag terrain bu mu am terrain buñ ko may terrain bu mu jënd bàyyi ko benn at ñaari at ni ma Ablaye jaayal ma jaay mu ni ma defal ci jumaa ji noonu daal la jumaa ji doxeegum fondement bii ngay gis nii liñ ci ñàkk ci ciment kenn mën la ko wax ndax yaakaar naa ni rek bu ma juumul fi nu toll nii fondement bi kese bi ma ko yëkkatee ba nga xam ne mi ngi toll kii bi te kenn seeneegu ko ñàkk naa ci 30 tonnes xam nga 31 tonnes mi ngi fii ma bind. bu fekkee ni poteau yi la poteau yi benn bu ne gis nga double poteau lañ ko def 8 bar lay am brique yi brique maanaam 20 la te it liñ ci fas yéene mooy mbooloom ko ne ci quartier bi rek ëllëg mu mën la attan ndax ci kaw war naa am ay classe yoo xam ni xam-xam bi dana fi gën a yokku ci ñi ko fay place yi ñu koy jàngi incha allah. loolu leer na dégg ngeen ko Serigne Abdoulaye Diop moom Serigne Mbaye Diop farisul islam xaadimul masajid di ñaanal bu baax Serigne Mbaye Diop suñu borom guddal fanam te yokku wéram ba yéen a jëm am ci diine l'islam ji mu àggale ko kon jumaa ji dégg ngeen ko amul kenn koo xam ne moo ko financé kon ñoom ci seen bopp ñooy def li leen suñu borom wërsëgale ñu ko ciy def di liggéeyal suñu borom te jumaa nag buñ ko tabax ba mu àgg kenn du wax jumaa yi Serigne Mbaye Diop jumaa yi suñu borom la néegub suñu borom la te buñ noddee ñëppay ñëw julli si kon julliti yàlla yi ñoo ko moom kon nañ ñëw jàpp si jumaa ji dem fañ ko bëggee ndax wax dëgg yàlla am na solo bu doon seen néegi bopp rek kon yaakaar naa ni duñ woote duñ sàkku ku leen dimbali ndax néeg bi ngay tëdd kenn ku ne mën nga ko wutal sa bopp li ngay lekk suñu borom pare na ci ñëpp waaye jumaa ji ne moom néegub suñu borom la moom lu fi waay def rek suñu borom la koy fay kenn du ko fay te buy fay yow la koy teg sa loxo kenn du la ko nangul yaa ko moom kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax kon daal daara ji danañ fi jàngal alxuraan ak fànni xam-xam yëpp kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax li wër daara ji ñoo ngi leen di woo ci daara ji ñu jàppale daara ji bu baax a baax kon xanaa dañuy jox Serigne Malick Diop moom ñu wax ñu lenn rek ci xëy na jaar-jaari Serigne bi ak loo xam ne mën nañ koo xam ci Serigne Mbaye Diop farisul islam xaadimul masajid ñu gën koo xam ndax jaami yàlla yi nga xam ne ñu ngi topp seen YouTube Nour TV man cee xamee bu baax a baax kan mooy Serigne Mbaye Diop ak liggéeyam ndax góor yàlla yi bëri nañ ci ndar ak fudul ndar kon nañ leen di nemmeeku di leen xam di feeñal seenub liggéey Nour TV nag moom looloo ko tax a jóg ngir ñëw ci këri diine yi ak ñi nga xam ne jàmbaari lislaam lan di liggéey nekk ci ruq laqatu rek di liggéey ñu ñëw feeñal leen bu ko defee doomu aadama yi mën a jariñu si ñoom balay wees kon Serigne Mbaye Diop yàlla na suñu borom guddal fanam te yokku wéram lim yéene ci daara ji ak ci jumaa yeeg liggéey suñu borom yëpp mu mottali ko te ànd ko njaboot yëpp kon di siyaar Serigne Samba bu baax a baax a baax di rekk Serigne Abdoulaye sëñ Pape ñoo ngi lay siyaar kon Baye Malick loo xam ci jaar-jaari sëñ bi ak liggéeyal sëriñ bi loo xam ne daal xëy na Serigne Abdoulaye xëy na xelam fàtt na ci nga fàttali ñu ko ñu gën koo xamaat bu baax a baax Serigne Malick bismillah. ba tey li may wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim góor gi ku amoon ngërëmal baayam la muy Serigne Mbaye Diop ndax dafa dikk fii muy atom bekkoor bi mu métti lool mosul nangu nawet àll mosul noor àll ci góor gi ren la mas di toog at moom mu ñëw fii noor ci ndar gii mu jël téeréem bu liggéeyee ba wàcc bu demee liggéey ba wàcc boobu amul sax métier di mënee baru su wàccee jël téeréem di jàng jël doom yi muy Ablaye ak Samba boobu ñoom ñaar rek fi nekk mu dugal leen ci daara sëñ ma saw weer wu dee du gàddu lu ko fay de waaye li mu naa def moo gën fay ndax day weer wu dee mu yëkkati lu ma gënal soog ceeb wala soog ceeb ci sëriñ ba wala ndugg kër sëriñ ba yaayu Ablaye ak gàddu woon bis bu yàlla sàkk Ablaye duy ndox ma ñuy naan di nga yéegee ci kaw étage bi moom miet muy góorgóorlu lool du góorgóorlu ba sama baay fekk fi ni ko ren jii de dafa metti nooral maa la may nawetal nga nawet fii ci ndar mu naweti na mu continuer njàngam di jàngal ay doom continue jàng di jàngal ay doom yéegee leen ci bu doom yi jàngee ba wàcc mu ajaat leen ci kaw étage bi ci kaw jàkk ji jël moom it mu jël wàllam jàngal leen bu liggéey ba wàcc xale yi jàng wàcc mooy ajaat leen ci kaw jàppoo loolu xale yi ku ci jàng ba yegg yéesin mu defal la teraanga bu rëy ku yegg tey mu defal la teraanga ku yegg lislaam mu itee la tey ba ñu jeexal sar ku ci jeexal foo war a xaaju suuf wala xaaju kaw rek defal la teraanga boo xam ni teraanga bu rëy lay doon moom moo ko gàddu doon sëriñ bi jël sëriñ bi def ko comme ni def ni yéen murid yu baax yi ni ngeen di def sëriñ
la tegoon sëñ ma saw xeexal na ko xulool na ko wallaay naa ko wax sama bàmmeel ànd naa ak moom man ànd naa ak moom mu jihaaral sëriñ bi sëñ ma saw moo jàngal Ablaye ñoom moo jàngal Ablaye ñoom gaaya la jóge naa fi ba Dakar bu feebar ma jël sama oto yëpp ci góor gi ñu dem ba hôpital keroog ba mu ko gisee dafa ni ko wér naa doo song góor gi ni ko wér naa góor gi kenn du laal sëñ ma saw ñu laal ko wala ñu laal njabootam moo góor ñu laal sëñ ma saw mu bëgg lool sëñ ma saw moom moo deewa li ñuy wax ni sama baay nag sama baay ngi dee ci njàngal alxuraan ay sëtam sama baay ci téeméer at la dee bi mu jàngal benn ci ay sëtam bind leen ba pare mu jóg fakkatalu ba mu fakkataloo senga bi moo dagg loxo bi loxo boobu mu tataanos moo indi ko ba ci béy sëñ mbéy bi ñu yóbbu ko ci néeg bee li ma xam laa ngi toog lu dëgg xam ñu dem yóbbu ko hôpital ca guddi ga la dee looloo ko rey waaw. jërëjëf sëriñ Malick Diop muy rakki sëriñ bi bokk ak moom ndey ak baay kon loolu leer na li naan mbokk ndey koy jur kon loolu leer na nañ yàlla na suñu borom yàggal la fi itam nga yàgg ko gunge ci liggéey bi yooyu itam ndax wax dëgg yàlla lu am solo la ndax ku sañoon ko ni booy liggéey gis say mbokk booy ànd ak say mbokk njëkk kenn di ñëw kon yal na yàlla gën a dëgëral ànd bi ngeen ko rafetal te gën la sàmm kon dañoo nekk ci waaj a jeexal nag émission bi ndax léegi mu jeex ngeen ñu leen fàttali yéen ànd ak seen YouTube Nour TV ci seen émission jàmbaar tey ñu ñëwoon seet si jàmbaari l'islam Serigne Mbaye Diop faarisul islam xaadimul masajid ñu toogoon nag kenn ci ak njabootam rek Serigne Abdoulaye Diop kon Serigne Abdoulaye ñuy waaj a àgg si cëppaandawu émission muy waaj a jeex ñu lay laaj say kaddu lan ngay tàggatoo ak say soññe ak lan nga bëgg loo xam ne war nga koo joxe kaddu yoo xam ne bu ko doomu aadama yi déggee mën a xamaat dëgg-dëgg ak jamono ji ni mu mel ak maanaam nit ñi dëgg moo maanaam wuti leneen daw li yàlla santaane lan ngay wax ndaw ñi ba xam ñoom seen taxawaay ci lislaam ndaw ñi nan lañ war a defaat ak tamit waajur yi nan lañ war a defaat ak seen njaboot yi ndax léegi booy seet am na ci njaboot yoo xam ne sax booy seet ñoo yilif waajur yi te it ndax waajur dañuy daw responsabilité ñi si bëree bëri léegi lan nga leen di wax bañ mën a gën a dellu si gën a jàppaat bu baax a baax njàngaleem sunu borom léegi ci tënk xëy na nag danañ fi ñëwaat beneen yoon boo xam ne dana gën a yaatu ak Serigne Abdoulaye Diop ndax duñu yem ak yéen fii rek ndax ay njariñ a ngi fi yoo xam ne war ngeen ko mën a génne doomu aadama yi jariñu si ngeen ànd ak seen YouTube Nour TV bismillah Serigne Abdoulaye Diop. jërëjëf sëriñ bi ci laaj boobu nga laaj muy laaj boo xam ni laaj bu am solo la ndax ndaw mooy lépp bañ na ko ba sax dañuy wax naan wax ma say ndaw ma wax la sa réew ëllëg ni muy mel say ndaw ni ñuy mel rek ëllëg sa réew noonu la mel te ndaw maanaam mënuta baax mënuta am bénéfice lu dul ni ndaw li dafa fekk mu xam diineem boo seetee ndaw lu jàngul ndaw loo xamee ni xamul diineem baaxam du sotti ndax bu baaxee ci côté bii dana yàq ci côté bee loo xamee ni dana yàq loo xamee ni maanaam ni muy day kenn mën la ko wax waaye ci biir waxtaan woowu damay tënk rek waxtaan wu yëpp ci benn xadis boo xam ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ndaw mu ni axtanim xamsan qabla xamsin benn rek laa ci jël muy shababaka sa ndaw gi màng mooy li ngay am ci boo jógee ci xare kon ndaw yi pour ñu mën a baax fokk dañ leen di jël ñoom ñëpp ñu fexe ba ñu jàng alquran xam seen diine xàmmee li dagan xàmmee li xaraam xàmmee seen aqi wayjuur xàmmee seen aqi dëkkaale xàmmee seen digganteeg seen boroom xàmmee seen digganteeg seen moroom xàmmee maanaam am yërmande ci seen biir te loolu lépp il faut que rek maanaam mooy ñu mën a jàng téere yàlla bi te teel koo jàng nag waajur yi gis nga bu ñu bëggee bañ ci sonn ci seen njaboot ëllëg ci yar nañu fexe ba jàngal leen bi ñu nekkee xaleel ndax yonent bi moo ne man fata al madrasata axlaqa sijnan bu ñu ubbee buntu daara rek wala ñu ubbi daara rek ku ubbi daara rek tëj nga kaso kon nañu fexe ba ndaw yi daal ñu jàngal leen loolu laa lay tënkal suñ leen jàngalee rek tëj nañ ci ñoom buntu kaso tëj nañ ci ñoom buntu njaaloo tëj nañ ci ñoom buntu yëpp buñ leen jàngalee yar leen ci lislaam rek loolu incha allahu danañ ko am
feek nag jànguñu lu leen yaruñu leen ñu bàyyi la noonu rek dañuy son rek wax ba dee waaye du jëriñ dara. jërëjëf sëriñ Abdoulaye Diop moom sëriñ Mbaye Diop Farisul Islam xaadimul masajid kaddu yi leer na am na solo lool kon daal wax dëgg yàlla ndaw boo bëggee bu nekkee mag nekk mag mu naw foo nga yóbbu ko ci daara jox ko sëriñ bu la doy boo xam ne jikkoom doy na la muy koo xam ni ku xam yàlla la ku tërbiyewu la nga jox ko mu jàngal sa doom joojee ndax kenn ku ni boo sañoon yaay jàngal sa doom waaye daa am ñu ko sunu borom jagleel nag ndax alxuraan du ñëpp la ko sunu borom di jox waaye nag wax dëgg yàlla tamit ñi ko jàng nangoo jël ay responsabilité ñun ñooy jàngale nga xam ni kenn joxu leen te nag wax dëgg yàlla bu dee bànneex rek bànneexu àdduna rek kon mënoon nañ ko fee bàyyi dem ci yeneen te boobaa dañ koy am bam doy waaye ñu ñëw jaayante yàlla sunu borom jël seen bakkan teg ci ne xale yi lañ bëgg ñu jub jàngaleen alquranul karim ndax nit mënta baax te jàngut téere bi yàlla bi ndax day loo xam ne farata la nga dem jàngi alquran soo ko jàngee boo noppee dem jàngi xam-xam xam ni ngay jaamoo sunu borom su ko defee sunu borom mën na laa dimbali ci baree bari sëñ Abdoulaye Diop mi nag noonu la nekk fii mi ngi jàngal xale yi mi ngi leen di toppatoo di leen yar ndax ñun ñëw nañ ci daara ji tey xamoon nañ daara ji lu yàgg ndax nekkoon nañ ci dëkk bi xamoon nañ daara ji kon daal seen émission jàmbaar fii lay yem ak yéen danañ ñëw beneen yoon ak sëriñ Abdoulaye Diop ci émission boo xam ni kon ndaw ñi rek lay wax thème boo xam ne dañu jël wax ñi ci ndaw ñi rek ndax soxla nañ ko ci ji jamono kon sëñ Abdoulaye ñoo ngi lay jaajëfal di ñaanal sëriñ bi sunu borom guddal fanam yokk wéram ba naal yi nga xam ne naal na ko ci yoonu sunu borom lépp mu àggale ko ak sagoom te ànd ko mbooleem julliti yàlla yëpp sëriñ Malick Diop di rek sëriñ bi ñoo ngi lay siyaar sëriñ Papa Diop ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax sëriñ Massamba di ko siyaar bu baax ak mbooleem njaboot gi yëpp di jaajëfal bu baax sunu cameraman Papa Ousmane Sow ngeen àndoon ak seen YouTube Nour TV ci émission jàmbaar tey nag ñu ñëwoon seet ci jàmbaari l'islam ku baax ku mag ku tabee koo xam ne sëriñ Mbaye Diop koo xam ne daal wax dëgg yàlla fay yónnante bi tegoon tànkam ak Baye Niass ak mag ñu baax ñi fa la teg tànkam di bay ci toolu lislaam bi kon yal na ko suñu borom sàmmal boppam te aar ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen YouTube Nour TV ñoo ngi ñaan suñu borom sàmmal ñu leen may leen gudd fan ak wér kon incha allahu rabbi ñu def ak noonu ba beneen yoon ci seen beneen émission jàmbaar neem soom na borom bi jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين